xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ministre des affaires étrangères bii di Yacine Diagne am nañ akub taxawaay bu am solo ci réewu Sénégal jëmale ko ci souveraineté par rapport ak réewu Mauritanie. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu bàyyi ko woon ci réewu Sénégal demoon réewu Mauritanie ngir ñu daal di gën a renforcer seen relation diplomatique yi. kii di Ousmane Sonko dafa yóbbaale woon ay accord jëmale ko ci conditions yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di dundee ca Mauritanie te conditions yooyee daal di nekk ay conditions yu difficile si nga xam ne dañ leen di fayloo ay carte de séjour. si li ni mel nag premier ministre bii di Ousmane Sonko ñaari proposition la amaloon daal di koy jëmale ci autorité mauritaniens yi te moom mooy que ne bu jiitu ñu daal di amal li nga xam ne moom la Sénégal daal di amal te moom mooy ñu bañ a fayloo benn sénégalais akub carte de séjour biir Mauritanie ndax mauritaniens yu nekk réewu Sénégal kenn du leen fayloo akub carte de séjour. si li ni mel nag autorité mauritaniens yi luñ tontu woon premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy que ne képp ku bàyyeekoo bitim réew daal di ñëw seen réew ñoom seen politique da cee daal di bokk ngay fay carte séjour bu ko defee ñu lay daal di mën a surveiller. si li ni mel nag premier ministre bii di Ousmane Sonko da leen a xamaloon tamit que ne pour question de souveraineté maanaam moom bi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy moom boppam du nangu akub réew di fayloo ay doomu réewam ay carte de séjour te réew moomee bu ñëwee ci réewu Sénégal tamit ay doomam duñ daal di fay akub carte de séjour. li ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko xamaloon autorité mauritanienne yi ba noppi ñoom ñëpp ñoo daal di d'accord daal di ànd signé ci benn accord boo xam ne dañ koo daal di tënk ci respect mutuel bu war a jaar ci ñaari dëkk yi te si li ni mel ku nekk si ñoom sa doom bu demee ci beneen réew mi day fay akub carte de séjour waaye tamit montant bi nga xam ne moom la ñuy daal di fay ñaari réew yëpp ñoom ñoo koy daal di yemale te moom mooy carte de séjour bi 5000 francs nga ciy daal di fay renouvelable 1 an. accord boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko signé woon ak autorité mauritanien yi nii daal dinay améliorer bu baax condition de vie wu sénégalais yu daal di nekk ca Mauritanie ndax ñooñee seen carte de séjour bu jeexoon 100000 francs lañ ko doon renouveler waaye accord bi dina leen permettre léegi ñu koy renouveler 5000 francs. waaye tamit accord boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko signé woon ak autorité mauritanienne yi tàmbale nañ ko di ko mettre en vigueur te ku koy daal di amal du kenn ku dul Yacine Fall di ministre des affaires étrangères ci réewu Sénégal. ba loolee daal di nañ koy tàmbale ndax léegi akub mauritanien bu ñëwatee ci réewu Sénégal war fee am lu ëpp ñetti weer day daal di fay akub carte de séjour boo xam ne chaque 1 an day dem daal di koy renouveler daal di fay 5000 comme nu ko Sénégal yi tamit di amalee ca réewu Mauritanie. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.